asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 Ismaïla Sarr ak Watford monté waat nañu de ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi comme ni ngeen ko xamee ni ki daaw ci waxtu wi la gars yi wàccoon benn saison képp la ñu dal di def ci li nga xamante ne mooy Championship bu Angleterre mu nekk nag championnat bu métti bi nga xamante ni 24 équipes ñoo fa nekk di nga joué 46 journée jamono yi ñii di waa Watford ñoom dal dinañuy monté gannaaw bi nga xamee ne kat dese nañu ñaari journée jamono yi foofu la ci Championship bu Angleterre Norwich City ñoom nag ñoo dal di monté ci semaine bee ñu génn ñoom ñoo jiitoogum jamono yi am na toll ci 93 points Watford nag ñoo nekk deuxième jamono yi am 88 points gannaaw bi ñu dóoree si match bi nga amoon tey jii seen diggante ak Millwall Watford moo dal di dóor Millwall benn bal ci dara benn bal bi nga xamante ne kii di Ismaïla Sarr mooy ki ko dugal jamono yi moom Ismaïla Sarr am lu toll ci 13 bi ak 4 passes décisives kon Ismaïla Sarr mooy ki renvoyé Watford beneen yoon ci li nga xamante ne mooy ci English Premier League bi kon leer na Watford ñoom jamono yi li ñuy xëccoo mooy nekk champion waaye monté gi moom am na confirmé na Watford day tay jii dal dinañuy féete li nga xamante ne mooy seen ak dellu si ci championnat bu Angleterre kon Watford ni ki déwén di saison 2021-22 ñu ngi ko war a def ci Premier League bu Angleterre. ci Angleterre ba tey ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moom tey ji derby bu rëy a rëy la am ci digganteem ak West Ham United match bi sax jamono yi mu ngi dox diggante West Ham ak Chelsea Football Club di ñaari club yi nga xamante ne ñooy xëccoo 4e place bi jamono yi ñuy waxe ak yéen nag West Ham United mu ngi ci 5e Chelsea nekk 4e waaye nag goal différence dong moo dox seen diggante kon kenn ku nekk ci ñoom ñaar am na lu toll ci 55 ci ay points Chelsea bu ñàkkee tey ji sansam dina wàññeeku lool ngir mu bokk ci top 4 bi ngir déwén mu mën a jouer lii Ligue des Champions West Ham United nag ku ne am na xam na ne jamono yi bokk na ci club yi gën a am taxawaay foofu la ci Angleterre tey jii mooy match bi nga xamante ni mën na leen tàqale ñii di waa Watford wala bokk West Ham bokk ak Chelsea Football Club Edouard Mendy nag moom ndekk dellusiwaat na ci équipe bi tey jii nekk na titulaire gannaaw bi nga xamee ne ñaari match yi ñu weesu yëpp dañu ko doon teg ci banc bi dellusiwaat na jël place am ci jongante gu am solo googu nga xamante ni Chelsea Football Club tey jii am nañu ko seen diggante ak West Ham United. Demba Ba mi nga xamante ni moom nag dafa dal di dakkal àndam ak ñii di waa Istanbul Başakşehir ni ki fan yi ñu génn tey ñu bari xamuñu lan moo ko waral kayiti xibaar yi wéral nañu ne li ko waral du dara lu dul koor gii nga xamante ni kii di Demba Ba bokk na ci joueurs yi nga xamante ne ñoom caaxaanee wuñu ko Demba Ba nag dafa wax ne day woor te entraîneur am bi moom àndul ci ndax am na ay match yu am solo yi nga xamante ne dañ ko war a jouer ndax Başakşehir kat jamono yi ku ne xam ne ne ni ki daaw ñoo nekkoon champion waaye ren ji nag ñu am jafe-jafe ñuy xeex ngir maintien maanaam des ci championnat boobu rek entraîneur bu Istanbul Başakşehir nag bëggul kenn ci ñoom daal di woor Demba Ba nag moom nee na day woor xëccoo boobu mooy dox seen diggante ba ki nga xamante ne mooy Demba Ba daal di dakkal li nga xamante ne mooy àndam ak Istanbul Başakşehir gannaaw bi nga xamee ne seen contrat desoon na ay weer waaye daal ak lu mën a xew Demba Ba moom jamono yi daal dinay bàyyi club bi waxtaan nañu ba déggoo daal di dakkal seen ab ànd lii daal mooy coow li nga xamante ne dox na seen diggante damay woor doo woor moo dox diggante entraîneur bi ak kii di Demba Ba.